xam nga. d'accord mais kan mooy wax ni après Cheikh Anta. Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop mooy wax foofu. xam nga ndokk biñ ko déggee. lii seen problème mooy dañ daan toog ci plateau yi. genre gii nag man dama leen a xam muy Cheikh Sadibou Diop ñeneen ñi du ma leen tudd. mais ku ci wax ma fàttali la sa bopp. dañ fi nekkoon daan xeex combat yi bokk ci combat yi jékki-jékki ne la si lu leen noppiloo wolof daal nee na gëñ a ku làmmiñ lu leen wéttali lu leen ñetteel ci biir gémmiñ gi wax lu set te borom. maanaam borom la muy wax du leer. waaw day bëb yi rek. mbaa mu noppi te dañoo jékki-jékki noppi. te xam nga ku daan jóg 2014 di xeex. man nee naa la depuis 2013 maa ngi ci combat bi. maa ngi ziar ku ñuy wax Madina Dieng bu Pastef. ñi ngi woon ci combat bi waaye dafa am suñu ay mag yoo xam ne dañoo jékki-jékki ñu fekkoon leen ci wala ñenn ñu fekkuñu ci. di xeex moom mii ay muut baan ak ñeneen ak ñeneen ci lañ. ñu jékki-jékki ñoom ñëpp ñu ne pat te moo ne ñoom bi ñuy moment bi ñuy taxaw. yëngalatuñu. boobu la Macky Sall gën a yokk jubadi. d'accord boobu la Macky Sall gën a sonal askan wi. dañ leen a tuuf ñu noppi. moom ana fu mu nekkoon ba léegi nga koy doog a dégg. ñëw fekk débat bi nga rombee léegi beneen par exemple benn gouvernement léegi ñëw na fi ñooñu duñu tuufalaate pour ragal saw làmmiñ te foo jaar bokk. mais ab télé sax dara tënk ko. non foofu laay waxee léegi débat bi ñëw nga fekk ay Cheikh Ousmane Touré léegi ñooy star yi. waay Cheikh Bara Ndiaye. ay Pa Assane Seck. ay Pa Assane Seck. ay Mami Samb. ay Mami Samb. ay ñooñu ñooy star yi. sa coxor yóbbu la ci léegi lii ngay mën a wax ne débat bi biñ ko dugalee ci wolof. waaw biñ ko dugalee ci wolof. mais boo ko boolee xam nga dafa bari ñoo Mami Samb ci plateau. non waxuma xam nga Mami Samb sax jàngi na français comme moom. bis boo ñu boole woon. laa wax de fii. nga laaj question culture générale li gën a am solo ci askan wi. constitution bi ak son article nangam li soxal nit ñi. ak saa wolof. nga daal di dem ci suñu emblème yi lan moo gën a am solo ci nangam nga tàmbaleel ñu depuis 1200. 1200 laa la wax de. loolu yàgg na. jàpp 1300 ca njaajaan ba naka ni li fi traversé. ngay cuqati culture générale moo dóor ko ba toog ci boppam. wane ko ne mais fii du aw làkk. ak waa dama ne. du aw làkk waaye yow làkk dana tax. nga gaaw a jot li ngay jël. te sa làkku ndey moo ci ëpp. moo ci ëpp doole. man bi ma jàngee wolof. ba gën a dégg wolof dëgg-dëgg laa gën a dégg tubaab. mais li am solo mooy fan la nekkoon diggante 2000. waxuma nag bi mu ñëwaatee 2022 ci législative yo wala ci non 2019 la ñëwoon ànd ak Bougane di tappale mais depuis anamu moom fan la nekkoon ay 2021 après ak léegi lan la doon def jékki-jékki na mër man xam naa ko daje ci seen grand place bii mu doon nekk ci wetu fii moom ak Omar Faye reeral askan wi ak genre yooyu seen genre kii yooyu buñ dajee bu kii jaar fee te buñ dajee foofu mel ni nga xam ne dara lépp ok seen tappale yooyu moo set loolu Cheikh Anta doon wax naan liñ leen di wax buñ leen ko waxoon ci wolof ngeen jëlu yat xam nga la lañ bëggaat continuer di tappale di nax nit ñi lañ bëgg te dootu fi amati nit ñi dañ ne jar waaw d'accord ñun ndokk bi ñu amee Ousmane d'accord mais boo gisee Bassirou Diomaye Faye keroog ci conférence de presse am bi ma amoon ak journal day làkk ay wolof yoo xam ni dangay jàpp ni moom mi séeréer sax moo ko gën a dégg wolof yi te loolu itam moo tax Sénégal yi bëgg ko ndax ñëpp li mu doon wax déglu nañ ko attentivement xam li muy wax ak fi muy jëm donc pour man Diomaye li mu gën a fi ngay xamee dégg wolofam sax sant waat yi yenn saa yi mu am ci kii mais am na ci baat yoo xam ne ni mu koy waxee maanaam sant yi mu sant dëgg-dëgg ni mu ko koy joxe bari na ñoo xam ne fii mënuñ la ko jox am na ñoo xam ne moom seen lépp bi la xar bi nag bi nag foofu rek ngay xamee cuune ak par rapport ak ki ko dégg gis nga réew mi la sëñ Moustapha Sy waxoon réew maa ngi soppiku insha allah foofu lañ toll réew maa ngi soppiku waaw maa la wax lii maanaam gis nga maanaam ku ci fas yéene wuta liggéey dunde sa ñaq ak di def di wan nit ñi lu leer fi la nit ñi di rombee d'accord lii dong lañ leen rawee seen tappale yi képp
d'accord Sa Wolof keroog dañ la gis ci ginnaaw Mimi Touré keroog muy def conférence de presse nga dem fa Mimi Touré itam mel ni ku nekk bouclier ci kanam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko déjà yow mi fa nekkoon naka nga jàngate naka nga gisee Mimi Touré en tant que koo xam ni dañ ko yàgg a ŋàññ ci diggante Ousmane Sonko tey mu ñëw en bouclier. non xam nga man bàjjan moom. man yàlla dogal dama koo sopp. étant karimiste maa ngi ko koy fàttali keroog day ree bay bëgg a dee. ndeysaan bi ma séenee loolu la ma njëkk a wax mu ne ma yéen bu leen noppi de. continue leen di wax waaw dégg leen ko sabañ ba mu saf. parce que ñoom jubuñu bay wax. yéen a nekk ci dëgg. bu leen nangu kenn di wax ba yàqal leen. li la ma wax rëccu ma nag dem gi. ndax benn ñoo bokk coalition Diomaye. am na ci sax ñu commencé wax naan Sa Wolof dem na ci Mimi wala ndànk. ñuy kii mais xamuñu. Mimi day ku ñu war a soutenir man dama jàpp ne dara gënul woon a normal nga nekkoon Diomaye président wala sax nga bokk Pastef sax dem soutenir Mimi keroog. te man mu wóorul ma ne njariñu Sénégal lay wax waaye lu wekk président Diomaye lay wax. di ko ci jaajëfal lu bari nag. ndaxte nii la gis nga nit. bul xaar nangama li nga bokk moom ko doom joo xam ne yow maanaam boo ko jurutit bokk nga ci ñi ko dooñ te it nag ma lay xamal ne bi Ousmane di nekk ci kaso bi ak président Diomaye Macky Sall jékki-jékki aj élection yi seede suñu borom aj élection yi diggante boobu bu Mimi nekkul woon ci opposition bi neew ma li am nii dana am waaye mën naa jafe de. mais dafay daal expertise ma ne. fay ay aw góor fa woon ak ñooñu waaye daa mujj mel ni Mimi fay takk tubay benn bis xaw na maa caalit surtout biñ xëyee ñu jàpp Mimi Touré ak Anta Babacar Ngom képp. suba gi bi ma xëyee dama mer. ba doon wax sax naan fii ñaar doo nga ma fi mat bi may xataraay am ku may téye. ma ne ko fii ñaar doo nga ma fi mat kilifa. muy Guy Marius ak Mimi Touré. demoon nga ba egg foofu. non bien sûr non mais yow parce que parfois yow di ngay bëgg gars yi taxaw parce que Macky Sall tegul woon lim def teg ko fenn. maanaam décret bi aj élection yi loolu du dëgg du yoon. man dama jàppoon ne ñi ngi ci campagne. te dama ne nañ dem campagne yi. am na ci boo xam ne man dàmbooj gi ak ñoo nekkoon aslem ak ñoom Moustapha Grassi ak yooyu. bi ñu wàccee police ngi taxaw. sox seen parce que kii bi yegg na. parce que ñu ngi taxawoon ci police aslem bi wuti marché. ndekete gaa yaa ngi taxaw ne di ñu xaar sox seen ay grenade ak seen ay kii ba taxaw. ay ñu xam ñu doy waar sax ñoo xam ne ay civil lañ. xool naa moo tax yàgg ci front baax. xool naa situation ba xam ne ñii léegi ñu tiire.